bonjour à tous merci d'être avec nous ñu ngi leen di nuyu mbaa jàmm ngeen fanaane ñun de yeewu nañu yéen nag mbaa yeewu ngeen bu ngeen yeewoo ñu gërëm leen ci ànd bi ak télévision Futur Média fi mu tollu tembe 7h moo jot ba tegal 7 minutes alors 7h07 tey tombé ak mercredi 3 décembre 2014 di bis boo xamante ni ñu ngi ko jagleel képp koo xam ni da ngay dund ak laago ñu tuddee leen ay handicapé dinañu am ab taxaw seetlu bu yaatu tey ci yeewu leen bi pour suñu xarit yooyu nga xamee ni ñoom ñooy dund ak laago ko bu mu ci mënti doon comme d'habitude yi leen di xaar bokk na ci yi ñu leen tàmbal jotaayu xibaar yi ak rédaction bu télévision Futur Média 10h daañu àndandoo ak rédaction bi ci journal bi en français 6h45 ci la ñu àndandoo woon ak yéen ci jotaay bi njëkk ci nasaraan la woon 8h mooy ñaareel bi waaye ci wolof kon bu njëkk lay doon ci wolof comme ni ñu koy defee bis bu jot daañu ci ànd ak Fatima Ba mu ngi taxaw Fatima ñu ngi lay nuyu. Pape Cheikh maa ngi lay fay. ba jàmm nga fanaane. jàmm rek alhamdulilah. da nga def sa weste rek taxaw. waaw bu la kenn tooñ. ku la toog nga wax ma ko bu ñu demee ba 8h jot lan nga fas yéene yaatal. di nuyu d'abord ñu toog ci plateau bi ak téléspectateur Télé Futur Média di wax ne xibaaru juróom-ñetti waxtu yu bokk na ci li ci gën a fës néewu artiste bi di Demba Dia yegg si démb fii ci Ndakaaru ci aéroport Léopold Sédar Senghor nag mbooloo mi takk woon fa lool artistes yi fans yi waaye itam homme politique yi ñoom ñëpp ñëw ak doole ngir rek teertu si néewu Demba Dia ñu gis fi nag njàqare ak tiis Pape Cheikh comme ni nga ko waxee sànq tey di àllarba ñetti fan ci weeru décembre di bés bu ñu jagleel handicapé yi fii ci Sénégal ki nga xamante ne moom moo jiite seen kuréel gi di Yatma Fall dellu si ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy dund tax na ba ñu bëgg ñu jox leen jumtuwaay yoo xamante ne dina tax ñu mën a déplacé wu waaye itam wutal leen ay xëy yooyee handicapé bu ñu jàngee ba yor seen i lijaasa ñu wax ci forum économique de la francophonie ginnaaw kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi yëkkati na ko dem ci wàllu investisseurs yi ñi nga xamante ne ñoom moo di waa secteur privé wu Sénégal àddunañ ci ñoom nag jàpp nañ ni peut-être moyens yi rek ñoo fi nekkul waaye ñoom it mën nañu liggéey te li ñuy def it xaral nañ ci lool li des kay moo di nguur gi gunge leen ci projet yoo xamante ni ñoom am nañ ko ñu solliciter leen ci ndax ñoom it ñu mën a wone seen xarañte Pape Cheikh lii mooy li gën a fës ci xibaaru juróom-ñetti waxtu. mu ngoog wax nga ko sax dem ci bis bi tey di bis bi ñu jagleel ñi ànd ak laago ñoom nag ñu tuddee leen ay handicapé tey mercredi 3 décembre xam nga bis boobu bu ñu fàttalikoo ñu ngi ko jàppoon ci atum 1992 ak waa Nations Unies alors tey dinañ ci waxtaan ak mbokk yi comme tous les mercredis ñëpp a ngi fi Exidex a ngi toog Bijou Ndiaye ngi toog ak kanamam gu ndaw Ndeye Malle ngi toog itam daanaan bi xoola boobu kanam bu yaatu waaye tubaarkàlla Alfie gi taxawee ne le kanam gu ñu paaral gi waaye laaw la cat malal itam kenn demul mu des mu ngi toog ak kanam bu roo bi man nag bu yaatu et pourtant yaatuwul de man dama roole. bu roo dafa ovale la. wala lu ñu defar ba muy waaj a pare rek te parewul. daa mel ni dañ laa defar ba pare rek. yéen a soxor ak seen kanam yu mokk. ah non dama leen doon présenter et pourtant dama bëggoon wax lu am solo muy bis bi di journée internationale des personnes handicapées xam nga bu yàggul ci yeewu leen bi am na taxaw seetlu bu yaatu boo xam ne defoon nañu ko jëm ci bërëbu liggéeyukaay yi fii ci Sénégal dañu seetlu ni duñu faral di sóoraale handicapé yi ah muy loo xamante ni keroog ku ci nekk wax na ci yaayu un reportage boo xam ne def nañ ko ci xëj na tey élément boobu le du jàll mais ñun tamit on va faire une petite discussion ah ñu def ko ñun tamit suñu faram-fàcce wala jàkkaarloo rek ah chacun va donner son avis ci bis bi ndax nag defe naa handicapé du kuy toog ci siis mbaa di téye beeke rek handicapé yaa ngi ci biir nit ñi te kenn xàmmeewu leen classe Bijou Ndiaye gi handicapé yaa ngi fii te xàmmeewuñu leen te dañ leen war a jàppale parce que ku ci nekk da nga am li ñu am mooy war a dund war a am li ñëpp am war a liggéey war a happy te kenn du la beddi quoi muy ay jafe-jafe yoo xamante ne handicapé yi ñu ngi koy dund xam naa Yatma Fall dina ko wax bu ca kanamee Fatima Ba wax na ko léegi ci journal bi mais lan la leen di inspiré journée bi tey pour handicapé yi surtout. voilà demal yaay magu jotaay yow Exidex rek la fi bëgg waaye fi mu ne yow yaa mag ñëpp. jërëjëf gis naa ni nga ma certo ci suba si Baye li nga wax daal am na solo ndax foog naa ni boo nekkee ak nit mu am wàññiku ci cëram
yow mi nga xam ne say cër dafa mat da nga ko war a di bàyyi xel booy jàllale ko bu yittewoo yéeg nga yéegal ko avec l'aide de Pape Samba Thiam pour la chanson et la photo am na war na mën a nekk parce que même Kumba Gawlo foog naa ni Kiné Lam waaw Kiné Lam woyoon na ko woyoon na laago xam ngeen ni laago du wees voilà je pense te donc way yooyu dañ ko war di koy tegaat parce que est-ce que du woy bii sax est-ce que mën nga ko yokk tuuti ma xool je pense que c'est ça voilà ay daanaan la daa yàgg dëggal yàgg na donc way la yoo xam ni non seulement c'est pas trop rythmé mais la pédagogie elle est très simple ku ne mën nga ko jàpp maîtriser ko donc dañu war a bàyyi xel nit sax bu nekkee ak cëram normal da nga ko war a bàyyi xel waxtu maak sa morom nit boo xam ne daam lu wàññeeku ci moom wareef la bis yi ni ñuy dawee Sénégal jaaduwul tataay ni ñuy dawee Sénégal jaaduwul ndax amul benn bis boo xam ne da ngay gis ci borom chaise roulante sóor nañ ci buñ ko sóor pour mu mën a yéeg boo demee bitim réew da ngay gis place métro yi avion yi ci fépp dañ leen di bàyyi xel ba ci duus yi sax am na place waay laago waaw parce que dañu bokk ci société bi c'est une part entière de la société war a suñu leen bedd ëpp waaw mu ngi noonu important waaw man en fait li ma ci wax parce que Malal quasiment wax na lépp mais toujours laago yi dañu bokk ci société te boo xool suñu mbokk lañu man fi may intervenir mooy juste je pense que ne bu nit ñi di tabax ay infrastructure war na leen sóoraale parce que tamit da ngay gis parfois nga dem ci yenn bërëb yoo xamante ne vraiment groupe yu rafet la mais doo gis place bu leen réserver pour que ñoom bu ñu mënee ñëw yéeg ak yooyu benn mais beneen bi aussi mooy il faut que société bi aussi tamit bu ñu gisee laago di jéggi parfois nga gis gumba bu taxaw lu yàgg kenn du ko jàpp donc nit ñi jàppale ko jéggalal ko voilà et puis bañ di wax ndeysaan tu vois parce que ñoom dañu lakkal leen quoi man xarit yi ma am yëpp ñu am peut-être handicap ak bu mu mënti doon dama leen lakkal ba nga xam ne je leur montre tout le temps que man ak yéen a yem quoi exactement Ablaye Mbaye par exemple fu ma ko romb lakkal ko ne ko tàmm nga gel bu ma am nga nangu ko est-ce que tey seetaan nga ma yeewu leen mu am fit ba dee na ma gis naa la ma ne ko lan laa sol genre quoi déconné ak moom leen ko j'en connais koo xamante ni fu ma ko rombee këf beekeem daw ah oui je te promets juste pour leur montrer que écoute ñun ñëpp a yam quoi et am na ñoo xamante ni à force ngay faw ak ñoom tu les mets à l'aise et on pense à Suzanne Camara par exemple suñu xarit la moom elle vit avec ça depuis très longtemps ak feebar boobu di polio woykat bi voilà elle s'en fout Pape Niang aussi Pape Niang voilà aveugle elle joue à la basse qui est passé nous voir dans Yeewu Leen moom tamit et qui s'en fout aussi voilà mun na dal ku nekk comme li woykat bi wax laago du wees quoi mën nga balaa ngay dee accident te ñaanuñu ko yàlla nga def nii di romb nit ñi donc bu fekkoon ni ba ngay mën sa cër yëpp di mat toppatoo woo laagool respecté woo leen écoute buñ la beddee mbaa ñu ree la bu mu la bett quoi voilà comme on dit ku jàllagul ci géej gi mais Pape Cheikh je pense que il faut ñu teel a intégrer ci bopp xale yi que handicapé wala nit bu handicapé wul ñun ñëpp ñoo yem boole leen ci même école yi ñuy jàng comme ça xale yooyu tamit du ñu nekk di yalwaan ci mbedd bi ñoom dañuy jàng am seen liggéey ñu sóoraale leen aussi benn pourcentage boo xam ne dañ leen di jël ci entreprise yi comme ça se fait en Europe seen intégration totale dans la société à partir de bu ñu nekkee xale ba bu ñuy màgg je pense que solution bi foofu rek lay mun a jógee pour que ñuy bañ directement bu ñu gisee handicapé xalaat tout le temps yalwaan wala yërëm wala quoi que ce soit mais Ablaye Mbaye bi ngay wax li ma jaaxal ci moom mooy Ablaye Mbaye bu ma gisee xam ne ma mais dañu am sixième daf ci boole nekk wuyu en fait booy Fass Bourguiba avenue Bourguiba si feu bi am na waaju fa ne boo gaaree oto ba day ñëw taxaw mu ne borom kat na nga def doo nekk xam mun la marque nangam amu ci day laal taxaw bi mu laal rek di la marque nangam na nga def yàlla dafa indi may intelligence nañu bëgg parce que même man daawoon naa tase moom mais tout le temps je me disais est-ce que kii silmaxa la wala mais ndekete loolu la mais comme on dit damay fekk si justifie bijou waxee que il est temps que ñu arrêté di leen di beddi parce que léeg-léeg di nga gis ñenn ñoo xamante ne dañuy jàng am ay diplôme mais dañuy am problème pour insertion fu ñuy liggéeyee parce que dañ leen di xeeb wala donc il est grand temps léegi nag ñu beddi loolu et bi buntu yi ba nga xamante ne ñëpp mun a bokk li nga xamante ne moom moo di liggéey bi ñu nekk ci jàmm aussi voilà merci tonton Mag est-ce que du handicapé sax mais handicap bi nga wax sànq am na solo léeg-léeg du ci côté cëri rek handicapé bu après pour tooñ aussi ngeen baal ma après pour tooñ tamit am na ñoo xam ne dañoo handicapé nekk ci biir nit ñi bi par exemple handicapé la moom handicapé moteuse
voilà alors siglu bis bi tey parce que combat bu nekk am na nu ñu koy xeexee ak lu ñu koy xàmmee barki dem par exemple sida bi ñu koy xeex nëyu xonk la ñu xëy takk cancer ay nëyu rose la ñu takkoon alors pour combat bi nii la bleu ak chiffres yi 3 ak 12 pour marquer cette date muy 3 décembre donc lii mooy siglu journée internationale des personnes handicapées une journée qui a été proclamée par les Nations Unies en 1992 voilà il est 7h17 ñu ngi leen di ñaanal bis bu neex di leen gërëm ci ànd bi encore ak télévision Futur Média comme tous les matins ñun rek ñoo leen di yee ndax defe wuñu ko ñun ni ñu ko bëggee waaye yéen ni ngeen ko bëggee ñoo ni woon télévision Futur Média mooy seetu askan wi on va enchaîner ak yéenekaay yeeg ni ñu xëyee tey kenn ku ci ne ak sa xët Fatima Ba yaa ñu ci dimbali laata 8h ci xibaar yi Témoin la ñuy xëyee tey gis naa ni yéenekaay yu bëri ci seen i xët waxtaane nañu Ebola feebar bu bon boobu nga xam ni keroog ba Sénégal tëjee ay frontières am barki Demba Ndiaye Alpha Condé bi mu ñu wàccee ci réew mi daf ñoo tendance et Macky a raison aussi de fermer frontières yi voilà heureusement ba ñoom ñaar gisee nañu ba waxtaan alors lu jëm ci Ebola boobu Sénégal daf ci bëgg a def jàppale gu am solo selon li ma lire ci yéenekaay yi ñu bind ci yéenekaay bi di Témoin solidarité face à Ebola le Sénégal envoie 20 médecins en Guinée Libéria et Sierra Leone waaw Pape Cheikh solidarité parce que loolu CEDEAO da ko sàkku woon ci réew yi nga xamante ne bokk nañ ñoo nekk ci Afrique sowu jant. c'est bien ça parce que Ebola foofee la gën a fës. foofee la gën a sonal nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay dung. ba tax na CEDEAO sàkku woon ñu ubbi frontières yi waaye itam képp ko xamante ne mën nga dimbali sa morom nga def ko. ngir feebar bi daal gaaw fi jóge ndax xam nga Guinée suñu dëkkandoo la bokk lu leen wokk rek mën nañu xuri ñun. boog lu fa xew ñun war nañ cee mën a dugal suñu loxo balaa muy yegsi ci ñun autorités yi loolu la ñu comprendre loolu moo tax ñu jël lu toll ci 20 médecins tasaare leen ci ñetti dëkk yooyu nga lim di Guinée Sierra Leone ak Libéria loolu yëpp ngir dugal seen loxo rek ci xeex virus bu bon boobu la nga xamante ne lu mu faat ci ay nit ëpp na ay juróomi junni doomi aadama di dem moom sax feebaru Ebola boobu noonu li ñu def ci ñàkk ko ci ay doomi aadama bëri na waaye liñ ci ñàkk ci koppar bëri na loolu la Walfadjri xëyee tey lu toll ci 3 milliards de pertes sèches dans l'hôtellerie mu def ci xëtam bu njëkk moom Walfadjri situation économique nationale Ebola fait ses premières victimes 3 milliards de pertes sèches dans l'hôtellerie waaw yéenekaay bi li mu bëgg a wax mooy bu ñuy waxi victime maanaam ñu ci loru bu ñu xool rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo am virus bile ba ñuy génn ci àdduna wala di dund ay jafe-jafe ñi nga xamante ni itam ñoo nekk ci secteur privé bi ñoom it am nañ ci ay jafe-jafe borom hôtel yi ak yi ni mel boo demee Saly wala boog Ziguinchor foofee nga xamante ne bëri woon na ay touristes yi fa daan dem ñu bëri bi ñu déggee virus bi ci Afrique de l'Ouest dañoo annuler seeni réservation ñëwatuñu tax na hôtel yooyu gisatuñu clients yu bëri loolu tam ñu ñàkk ko mu doon ay koppar yu bëri yoo xamante ni ci wàllu koom gi ci la doon dugg mën a gàllankoor itam doxalinu réew mi loolee yéenekaay bi bëgg xamle rek ne Ebola nu mu sonalee nit ñi ak di leen faat ak yooyu noonu itam la jël seeni ressources wala li ñu doon gagné as néew ci secteur yi nga xamante ne ñu ngi ci yëngatu lu ci mel ne hôtellerie ak li ni mel bu ñu moytuwul itam njëgu ndox bi dina yokk loolu xët la bu ma gis ci yéenekaay bi di laas ñu bind les bailleurs exigent une hausse de 4 et 9% tarif de l'eau à partir de janvier 2015. bailleurs yi dañuy joxaat Sénégal rek yeneen i koppar yi ñu xayma sax ci 250 milliards bu franc CFA. loolee nag koppar yooyu bu ñu ko génnee. faaw facture yi itam xaw a yokk tuuti. ngir ñu mën koo fay ndax xam nga ni bor ku leb da ngay fay. léegi nag hausse bi mën na dem 4 ba 9%, c'est-à-dire du ñëpp la ñu du ñu ni yokkee yëpp mooy yem ki nga xamante ne dafa néew doole ci ñi facture am toll noonu leen lañ ko yokkee. ki nga xamante ne dafa am doole itam par exemple ki néew doole mën nañ ko yokkal juste 4%, ki nga xamante ne am na doole mën nañ ko yokkal 9%, mais li am ba am mooy hausse bi dina am à partir de janvier 2015. ah kon janvier 2015 njëgu ndox bi day yokk. day yokk waaw. ah loolu de xamuñu ko woon. ma nga wax grand place xëyee nag ni jaayu président waaw Samba Timbo xam nga waaw lu ngeen di ree
ak grand place kat moo xëy ak nijaayu président Macky Sall il paraît que Macky dañ ko blindé loolu la wax de Samba Timbo l'oncle du président prévient Wade plutôt parce que il paraît Wade moo ni woon dina fayu dina détruire Macky ak famille am nijaayu Macky nag wax na xam nga taasukat ba da koo wax gaynde gu waaf ci buntu kër gi. waaw ànd ak muus bu ndaw bi. waaw bëy bu am nijaay ba ko fa. bu bëggee kii. loolu dëgg la. loolu dëgg la. keroog ba sa papa théâtre taatu woon nañ ko. ku rek moo ci desoon nag léegi. non mais c'est ça. fi mu ne ku ne am nga nijaay donc nijaayu président wax na grand place ko xamle mu ne Macky est blindé nijaayu président nee na la famille fait une déclaration salée enfin loolu grand place moo ko wax donc famille bi ne Macky et ses frères ont reçu les bénédictions de leurs parents nel benn c'est une immunité contre toutes les forces du mal maanaam kenn mënul leen dara nous sommes incapables de craindre une créature ragaluñu mindeef l'État est informé sur Wade et c'est ce dont il est capable mu ngi nii loolu la grand place xëyee tey ak nijaayu Macky. waaw le nouveau gardien de la constitution. Macky Sall Macky. dem lañ ko fal officiellement. te benn cérémonie sport ba moon. Mansour Mbaye jox ko officiellement si kanam Abdou Diouf. ba ñu jox ko ceinture noire. titre bi waaw léegi c'est le nouveau gardien de la constitution. d'accord. waaw Pape Cheikh bu mel ni yéen kaay moom faram fàcce na lépp sax Abdoulaye Timbo moom dafa mel ne rek kuy tontu président Abdoulaye Wade mi taxawoon ne dina yàq Macky Sall ak njabootam moom nag xam le ne ni Macky ak njabootam yàq leen du yomb ndax ñoom dañoo jug ci ñoom laata ñu yegg ci langue politique bi waaw bëgg naa nijaay bu am fit nag man am samay nijaay liñ may tooñ duñu def benn déclaration sorti bëgg naa sama nijaay di wàcc ci télé yi nag ak rajo yi nag il est temps di defante quand même def di déclaration donc nijaay moo wax quoi. waaw moom moo wax doo mel ni kuy tontu rek président Abdoulaye Wade ginnaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko fii ne dina yàq Macky Sall ak njabootam nijaay bi xamal na ko ne du yomb ndax ñoom it jóg nañ ci seen i njaboot laata ñuy yegg si ci langue politique bi te ñoom it nee nañ xam nañu Abdoulaye Wade bu baax te xam nañ lu mu capable def bokk xam naa li Abdoulaye Wade mënti préparé ñoom it am na lu ñuy préparé pour rek xaar ko parce que koo ne xam nga ko moom donc xam nga fu mu jëm laata mu yegg si yooyu dina am noo def mu nga kon xanaa xeexu famille lay doon waaw de toute façon nous on n'a pas besoin de coow ni d'histoire soxla wuñu ko voilà donc nijaay Macky moo wax di Samba Timbo Adja Kumba Timbo yaayam moom Macky waaw Macky nag ku baax la war naa fa dem tey ci ngoon ku bëgg a ànd ak man da ngeen di dem waaw dañu dem c'est le président et puis ñu waxati ci coowal étudiant bi ñu reyoon ci université Cheikh Anta Diop amaat na rebondissement ndax lii la yéenekaay bi di Libération xëyee tey ak nataalu étudiant boobule ñu bind ni un deuxième policier interrogé convoqué le témoin Seth Diagne sollicite un report Tombon Wali moom moo pointé du doigt pointe du doigt un de ses collègues mu ngi tuumal benn collègue am Tombon Wali mi ñu doon wax ni moo faat étudiant bi waaw Pape Cheikh mu mel ne coow loolu moom xaajagul bay jeex ndax Tombong Wali moom li ci mënti am ba tey mi ngi rëbës ñu teg loxo ndax moom la ñu tuumaal ni moom moo faat étudiant bi di Bassirou Faye ginnaaw loolu sax njabootu Bassirou Faye porté woon nañu plainte xam le ni ginnaaw Seth Diagne di témoin boobu nga xamante ne waxoon na ni gis na ki tiire Bassirou Faye waxoon na ne ki mu gis muy tiire Bassirou Faye nuruwul dara ak Tombong Wali taxoon na sax ba juge d'instruction bi ubbi beneen piste bu beneen enquête pour xool feneen waaye leneen lu bees itam ci mbir mi mooy comme ni nga ko waxee Tombong Wali ci boppam moom moo désigné kenn ci ay collègue am ne kooku moom moo rey Bassirou Faye mu mel na enquête bi ba léegi mi ngi wéy mais ak ay faits yu bees ay déclaration yu bees mu mel na daal ñu ba tey daal ñu ngi ci tànk wër kan moo faat étudiant bi di Bassirou Faye mais du yomb ndax cité nañ Tombong Wali cité na keneen Seth Diagne itam nee na ki mu gisoon mu faat Bassirou Faye du Tombong Wali donc mën nañ jàpp ne fu mu toll nii juge d'instruction bi di Mao Sémou Diouf am na ñetti piste yoo xamante ne war na ko topp ngir rek xam kan moo faat Bassirou Faye. Populaire xëyee na ak premier ministre ak délai yi ñu joxe ci yenn ci ay projets yoo xamee ni nee nañu léegi mu pare ñu def ni le premier ministre risque sur des délais. waaw risque sur des délais loolee aju ci wàllu plan Sénégal émergent moom Mohamed Boun Abdallah Dionne dafa daal di rek xamle ne autoroute bi nga xamante ne moom moo jógee Touba dem Dakar dinañ ko door ci décembre 27 décembre bi 2014 waaye itam université bi nga xamante ne dañ koy tabax ca Diamniadio te ñu defoon ci lu toll si juróom-benn fukki milliards yu toftal sax juróom liggéey boobu dina door ci janvier 2015 te ñaari weer rek lay am université
boobulee mu yemb ñu mën koo jëfandikoo. loolee yooyu projet yëpp nag bokk ci plan Sénégal émergent mu mel na moom premier ministre bi moo avancé date yooyu joxe ko donc taskatu xibaar yi moom li am ba am mooy léegi jàpp nañ ko te bu waxtu bi jotee dinañ ko laaj ana fan la liggéey bi toll ndax yemb na am déet. yéenekaay bi di quotidien moom xëyee na tey ak coowal agent de sécurité yi nekk ci agence nationale de sécurité ñu tuddee ko ASP waaye nag ASP boobu la jël daal di koy méngale ak xëtam def trafic de drogue extorsion de fonds escroquerie ak yeneen agent de sécurité pourri noonu la def ci xëtam Fatima. waaw le quotidien moom moo xëy foofu comme ni nga waxee sukkandikoo ci ASP agent de sécurité de proximité moom am neneen nu mu ko bindee ndax xam nga ne Pape Cheikh fan yi agent de sécurité yooyu lu ñu leen di lim ci ay viol ci ay drogue ci ay sàcc dafa bëri lool waaw loolu nag yéenekaay bi daf ci def gëstu sukkandikoo ci seeni tur daal pour moom véhiculer message am wax ni mu gisee yooyu les agents parce que biñ leen di tabb c'était pour renforcer la sécurité auprès des populations ak yooyu mu mel na ñoom loolee taxoon leen a jóg daal defuñu ko ndax li ñu leen di lim ci ay viol ay sàcc ay drogue dafa bëri lool léegi daanaka bis bu yàlla sàkk ci yéenekaay yi nga gis ni benn agent de sécurité jàpp nañ ko mu yor drogue wala def na naka su dul noonu muy loo xamante ni du woon seen mission du loolu moo taxoon ñu tàggat leen yóbbu leen ci wetu askan wi. voilà kon gëstu boobu mu ngi ci yéenekaay bii di le quotidien Sud Quotidien moom ñëw na ak loo xam ne ni soxal na taskatu xibaar yëpp muy code de la presse bi nga xam ne ni nanguwuñu ko ca assemblée nationale xëtam mi ngi ko def ni refus d'adoption du nouveau code de la presse les députés def entre guillemets pénalisent les journalistes. waaw xam nga code de la presse boobu la yàgg na assemblée nationale ñu voté ko nag fu mu toll nii mooy problème mais président Macky Sall ci boppam lu yàggul dara amul sax 2 semaines je pense waxoon na ni code boobu la dinañ ko voté nu mu gën a gaawee moom en tant que président dina joxe boobu la ndigal mais daal ba tey mu mel na ci assemblée nationale député yi sawaruñ ci ndax ñu bëri ci ñoom dañoo jàpp ni code de la presse boobu la buñ ko voté journalistes yi dañuy gën a am liberté gën a mën a wax lu leen neex gën a mën a def lu leen neex itam ñoom loolu lañ ci ragal ba pare bu boobaa journaliste bi jàpp nañu am na sañ-sañ def lu ko neex te dara du ko ci fekk ñoom député yi loolu moo tax sawaruñu ci voté code de la presse boobule mais président Macky Sall moom waxoon na ni dinañ ko voté nu mu gën a gaawee loolu sax waa Sampix àddu woon nañ ci di xam ne rek ne yàgg nañu dégg wax joojule ci président mais ñu ngi am yaakaar ne bi yoon moom dinañ ko voté nu mu gën a gaawee te journaliste itam foog naa buñ la tàggatee fi ñu la war a tàggat xam na ni lii sa wareef mooy informer mais pas di wax naka sudul noonu wala di def naka sudul noonu boo code boobulee buñ ko voté it na seen xel dal ñoom li seen liggéey dinañ ko def nu mu waree. voilà ginnaaw la am démb ca hôpital Nabil Choucair ak ka fa faatu woon la am ñu tuddee ko erreur médicale directeur faux loolu la xëyee tey bind après l'erreur médicale ayant causé la mort de Ndiaga Seck la famille renonce à porter plainte association sénégalaise pour la défense des droits du malade moom jóg na médecin chef bu Nabil Choucair itam wax na ci yéenekaay bi am na itam ay témoignages yu kookee nga xam ne ni moo faatu ca l'hôpital boobu muy lu ñëpp naqarlu démb. muy lu ñëpp naqarlu inspecteur boobule faatu ci hôpital Nabil Choucair ginnaaw ay corticoïdes yu bëri yuñ ko jox bu ñu sukkandikoo ci même yéenekaay bi di direct info. léegi nag yéenekaay bi ci boppam sax moo xamle woon ne démb njabootam dañ décidé woon porter plainte waaye tey renoncé nañ ci. waaye kuréel boobule nga xamante ni mooy xeexal ak yelleefu malade yi. ñoom jàpp nañ ni même bu famille bi renoncé ñoom duñ ci dellu ginnaaw dañuy wëyal xeex bi ba xam ana naka la Ndiaga moomule faatoo anam yiñ ko faatee donte sax médecin chef bi moom àdduna si wax na ni ab choc la am moo tax mu génn àdduna. dina choc kay liñ ko jox ci ay garab. moom kay waxuma la choc rek waaye choc ba mort. waaw loolu médecin chef bi loolee la xamle. choc c'est choc mort. waaw waaye daal na jàpp ne waa kuréel boobu di yëngu ci wàllu ak yelleefu maladie moom du bàyyi xeex bi dina ko topp ba xam ana lan la ko la waaj yi di inspecteur boobu les faatoo ci hôpital Nabil Choucair ndax nag Pape Cheikh léegi yi mel noonu erreur yooyu mu ngi bëgg a bëri ci hôpital yi waaw yàgg na fi Sénégal de mais ñun Sénégal ñoo farluwul d'habitude ci yenn dañu ko jàppee détail exactement ay France la exactement ba association yu jóg télévision yu jóg ñu daal di marche génn seen ay fleurs daal di yëkkati seen ay pancarte xeex c'est vrai léegi nag association yu bëri léegi comprendre nañ ko yu ci mel association bi xam nga famille bi comme taxaw na leen du porté wul plainte ñoom kon mënoon nañ
tamit téye banque seen yoo xam mais jàppale ni loolu seen rôle la dañ ko war a def donc même bu famille bi bàyyee ñoom dañ koy topp jusqu'au bout gis nañ ni léegi association yi nga xamante ne dañuy xeexal askan wi ñoom comprendre nañ ko ñi yëngu itam ci wàllu ak yelleefu doomu aadama saa yu dara xewee ñu ne dañuy taxaw topp mbir mi ba mu leer voilà mu ngoog donc loolee la yéenekaay bii di Direct Info xëyee Soleil moom xëy na ci forum économique bi am ci francophonie bi nga xam ne après francophonie ñaari fan la ñu jàppoon waxtaane lépp lu jëm ci wàllu koom ak dëkk yi bokk ci organisation boobule loolu la Soleil xëyee yéenekaay bii di Stade moom mu ngi wax ci waajtaayu CAN 2015 bi malal tirage bi 18h le Sénégal retient son souffle loolu la Stade yéenekaay xëyee tey waaw bokk na ci tirage au sort xam nga dañuy def tirage au sort ci 16 équipes yi ñu répartir leen ci 4 équipes donc fam ay chapeau 1 chapeau 2 chapeau 3 ak chapeau 4 donc c'est en fonction des performances yi nga xam ne équipe yi ñu ngi koy def Sénégal nag moom dafa nekk ci chapeau 4 bi moom ak Guinée Conakry RD Congo ak Congo Brazzaville parce que boo xoolee équipe yooyu yëpp dañoo mën ay jafe-jafe ci CAN bale passé bokkuñu ci woon RD Congo par exemple ça fait presque daanaka 15 ans mu ngi ne ñëwul Coupe d'Afrique il a fallu que Coupe d'Afrique dellu soit pour ñu ñëw donc forcément Sénégal dina daj ci équipe bu mag forcément mën na daal par exemple bokk poule Côte d'Ivoire mën na bokk poule par exemple Guinée équatoriale bi nga xam ne wala Ghana on sait jamais donc tey la ñu koy xaar on attend 18 heures mais c'est pas le plus important selon les spécialistes la poule bi ñu nekk c'est pas le plus important si on veut gagner la Coupe d'Afrique il faut être prêt à affronter tout le monde et à battre tout le monde ak n'importe quelle équipe quoi. Voilà en tout cas yàlla baax na donc tirage bi tey jii ci ngoon la 18h yéenekaay bi di Stade moom la xëyee tey je pense que bu fekkee l'Observateur yéen a ngi koy xaar mënuma cee sori dañuy dem rek rédaction centrale bu l'Observateur pour vous donner le menu de ce mercredi 3 décembre 2014 bonjour Babacar. Bonjour Pape Cheikh Diallo, bonjour à tous les téléspectateurs de la télévision Futur Média. Nous vous retrouvons aujourd'hui encore pour vous présenter la une de ce mercredi 3 décembre 2014. Aujourd'hui, nous allons vous parler des coups et contre-coups du sommet de Dakar. L'organisation du 15e sommet de la francophonie avait tout d'un pari risqué. Après les festivités et autres manifestations, l'heure est donc venue de tirer le bilan. L'occasion pour Macky Sall d'ouvrir son compteur. Bonus sur le plan des infrastructures, malus au niveau du coût financier, mais aussi point politique et diplomatique. Le centre de conférence de Diamniadio est au centre des débats. Les comptes sont faits, on compte les coups et les contre-coups du sommet de Dakar. Après l'attaque de Eumeu Sène dans notre édition d'hier, c'est au tour de Balla Gaye de répliquer. Même s'il a encore du mal à faire passer la pilule de sa défaite contre Bombardier, qui lui a fait perdre ses titres de roi des arènes et de meilleur lutteur de l'année, il n'a pas encore le temps de ruminer sa colère, car se profile à l'horizon une revanche qu'il a longtemps voulu prendre sur son bourreau de 2009. Eumeu Sène. L'occasion rêvée lui est donc offerte par GFM Entertainment et le fils de Double Less jure la main sur le cœur qu'il ne s'en privera pas. Et pour terminer cette histoire d'abandon de domicile qui concerne un ancien DG de la Sénélec, cela se passe au tribunal départemental de Dakar. L'ancien DG de la Sénélec, actuel ministre conseiller de Macky Sall, est accusé de bigamie et d'abandon de domicile. Voilà Pape Cheikh, c'était tout pour aujourd'hui. On se retrouve demain. Excellente journée à tous et à toutes. Babacar Ndao Faye que nous remercions. C'était la présentation du menu de l'Observateur de ce 3 décembre. yow laay waxal lu tax nga sànni sama journal ci suuf. lu xew du leen boole ñaar ay waay ngeen de. xanaa. yow Baye Cheikh. kii. ku bëgg bokk goro. ma wax leen li ma xamal Pape Cheikh mi. déedéet bu defee non daf ma metti. non ëpp na non ëpp na. bàyyi leen ma wax. non laaj kër ma lan la. kii dama ko bëgg. ëpp leen ko Pape Cheikh li dara fay ko. yàlla baax na. yàlla baax na yàlla baax na yaa xayti yàlla baax na yàlla baax na. déedéet du ma xam foo am. gis suma la bokk yaa laaj. may ñu ma sax fu ma gërëmee Babacar Ndao Faye bu l'Observateur ñu ngi koy gërëm bu baax bu subaa ñu àndaat ak l'Observateur ci menu bi ci bis bi comme ni ñu koy defee rek ci Yeewu Leen bi voilà alors Fatima Ba defe naa laata ngaa dem pour gën a waajal sa journal mën nañu dem ci météo bi xam nga peexu fajar gi balaa ngaa xam ni moo neex nga dëkk côté géej comme moi pied dans l'eau franchement balaa ngaa xam ni peexu fajar moo neex tu roules
roule doucement près de la corniche, comme je fais tous les matins, avec beaucoup de fraîcheur. Alors, comme décembre la ñu nekk. merci. boo demee ci dëkk yu mag yi depuis démb la ñu commencé di xaw a neige tuuti ñun nag Dakar neige-ñu. On a beaucoup de fraîcheur, mais à midi dafay tàng, n'est-ce pas, Fatick? Oui, exactement. On a beaucoup de soleil. Quand même, beaucoup de chaleur. Beaucoup de chaleur en milieu de journée, mais Pape Cheikh li am solo mooy que ni fraîcheur matinale bi ak nocturne bi mi ngi fii surtout diggante sa littoral bi di Dakar ak Saint-Louis foofee la température yi di gën a baissé wu waaye itam boor yi Podor ak Matam gis nañu température yi wàcc nañu bu baax a baax mu mel ne seddaay bi daal mi ngi dugg si ndànk-ndànk di dëggal boppam te loolee day wéy Pape Cheikh ndax 1er décembre mooy marqué début saison froide bi jamono yi ñu ngi ci le 3 décembre donc loolu day continuer ba presque fin février température nag comme ni ma ko waxee wàcc na bu baax a baax température bi gën a tuuti ci suba teel gi 17 degré lay doon ca Saint-Louis bi gën a mag 26 degré non 24 degré ca Matam lay doon Dakar dina am 23 degré Podor 19 degré Louga Linguère 20 degré Diourbel 19 degré Kaolack 22 degré Tambacounda 22 degré Ziguinchor 21 degré Kolda 22 degré Kédougou 22 degrés également. Une légère hausse des températures sera observée dans l'après-midi avec une maxi de 36 degrés. Ce sera à Diourbel et Kédougou. La minimale 26 degrés à Dakar. Matam va enregistrer 35 degrés. Saint-Louis 30 degrés. Podor 33 degrés. Louga Linguère 35 degrés. Kaolack 37 degrés. Tambacounda 35 degrés. Ziguinchor 33 degrés. Kolda 33 degrés également et Kédougou 36 degrés la maxi. Donc une légère hausse de température dans l'après-midi. Mais le constat, c'est que la fraîcheur matinale et nocturne est présente sur l'ensemble du territoire. Mais une petite chaleur sera observée en milieu de journée, surtout sur les régions de Diourbel, Kaolack et Tambacounda. Pour ce qui est de la mer, retenez que la première marée haute du jour, elle est en cours. Elle a débuté à 6h10. La seconde est prévue à 18h50. La première marée basse, sinon une seule marée basse est prévue aujourd'hui et ce sera à 12h25. Pour ce qui est des marins et marins pêcheurs, l'activité des poissons sera moyenne. Les meilleurs moments de la journée pour aller à la pêche sont à 10h25, 12h25, 22h53, 0h53. Le roi Soleil a déjà fait son Yeewu Leen depuis 7h20. Il va se coucher ou se retirer si vous voulez à 18h39. Pape Cheikh, c'était là l'essentiel de cette page météo. Voilà, jusqu'à 17 degrés quand même, sant yàlla. defe naa baax na et puis am tam soleil ah comme quoi benn dëkk dàkkul Sénégal ah. non sonn ñu noonu nag ci température bi dinañu am climat yu baax yi gën ci période bi comme quoi aussi dëkk bu ne ak lu mu ëppalee moromam ah. voilà defe naa jar na moodu ji fii Sénégal. jar na ngeen jóge bitim réew ñëw moodu si Sénégal jërëjëf Fatima Ba ñu ngi lay gërëm mu nekkoon météo bi xibaaru jaww ji tey mercredi 3 décembre 2014 bonne journée encore bu leen fàttali mën ngeen a bokk ci Yeewu Leen bi ak fu ngeen mënti nekk démb par exemple suñu benn xarit mu ngi wootee Italie bi nga xamee ni woote na yónnee nañu xaalis yaayam mu ngi nekk fii Sénégal je pense que occasion la par exemple pour yéen ñi nekk bitim réew bu fekkee bëgg ngeen a bégal seen ay mbokk yu nekk fii Sénégal bu ngeen wootee ñun directement grâce ak Crédit Solidaire Afrique mi ñu àndal dañuy yónnee xaalis bi seen mbokk boobule ngeen joxe turam ak numéro téléphone am bu fekkee yéen a ngi fi est-ce que xam ngeen ni Sénégal du Ndakaaru dong bu ngeen wootee yaa xam foo mënti ne Ndar Tamba Diourbel Wuduru Fatick wala sax Kaolack bu ngeen wootee di ngeen mën a bokk bu ngeen bokkee ñu teral leen ndax ñoo leen ko tàmmal ñaar la ñuy boole utile ak agréable maanaam yi leen di bégal ak yi leen di jëriñ bokk na ci li leen di xaar dinañu waxtaanee ci kanam tuuti ci ñaareelu xaaju Yeewu Leen xetu gémmin balaa ngeen di xam méttitu xetu gémmin nga xëy fajar ba tase ko gémminam xeeñ am na ñoo xam ne duñu lekk laaj non haleine la tudd on appelle ça comme ça mais pourquoi yi ñuy waxtaan ci ginnaaw les gens boo ko waxee télé bi ñu ne la ay yow li ma wax que ñun loolu la ñuy wax suñu biir bi ñuy préparer émission bi ci rédaction bi lu ñu doon wax
waaw ma doo wax ci xetu gémmin nga ni waaye tu sais Pape Cheikh xam nga gémmin gu xasaw moom après bu ñu toogee ci télé bi nii nga bëgg indi ay wax ay bikircation bon je blague on va parler de naka la ñu mën a def pour am haleine bu neex, c'est ce que j'ai dans le conducteur. Oui, mais elle me fait ce que tu as dans le conducteur bokkul ba tey waaye sotti ci ak def ci la. ndax jógoo ci gémmin. waaw jógu ma ci gémmin ba tey. comme yaa ma yebbal. ah génnoo gémmin de maanaam ab yebbal la lettre boo xamante ne dakaa bëggoon jox nawleem nekkite yow Pape Cheikh léeg-léeg day ruus wax lépp. génnoo gémmin donc dañuy des ci gémmin ba tey mais dañuy dellu rek ci blanchiment dentaire bu ñu doon wax comme ça fii ak àjjuma incha allah ñëw nag ci xetu gémmin gi nga wax parce que am na solo. c'est vrai que am na yoo xamante ne du tayee fa dañ ciy ree rek nii voilà exactement donc comme on dit bëñ moo dul ree jàmm rek de saa yi dara dal sa nawle nga foog ni ça n'arrive qu'aux autres ma dal ñëpp voilà c'était juste pour rigoler pour ñi am mauvaise haleine ne vous gênez pas voilà appelez-moi si vous voulez et puis ça se sauve ñi ko traite voilà ñi ko tey nag ñi ko am du leen xeeñ c'est autre chose boo xamee du la xeeñ maanaam gisoo dañu naan comme par exemple en mode yow tout le temps li ngay sol tu es à la mode mais li keneen sol day démodé maanaam mooy loolu rek boo amee dara yow doo xam ne sikki boobu mi ngi ci yow sikku ñeneen rek ngay gis et c'est valable pour beaucoup de choses nit ñi souvent li ñu gëm li ñu jàpp ni mooy li gën la keneen gëm lii waa jaaraat ci gën ma nii nit ñi dañoo foog ni li ñu gëm mooy li gën la keneen gëm gënul est-ce que loolu ci ay li ci waaw fekk su jar na souvent écoute jar na xotti kayit de ko xotti donc ak ma doolay doon ci fun and fashion voilà fun and fashion Bijou Ndiaye ak mondam c'est un monde de fou comme je dis tous les matins tey tendance mode on fera le tour du monde en mode wax nga dëgg mercredi people yi la ndeysaan people ok d'accord wala ñu dellu mardi dañu dellu leen mercredi tey people on va parler de Fada Freddy Pape Cheikh parce que dafa concert bi jeex am public bu bëri mu eggale ko ci biir métro parisien yi dinañ lañu ko woon tout à l'heure et puis ça a marqué beaucoup de mélomanes mais le parisien ñoo ko publié pour te dire que ça a marqué tout le monde en fait c'était extraordinaire on va voir les images Lupita Nyong'o la plus belle femme du monde dañ ko élire du man maa ko wax lu fort la benn séance de photo bu mu doon def ak benn Cobra Diane photo yi génn après di ngeen gis vidéo comment ça s'est fait et Susan Boyle bi gagné woon Britain's Got Talent 2009 dafa am copain Badou parce que woon copain 53 ans c'est son premier copain c'est bien non elle a 53 ans et c'est son premier copain la ngay wax c'est bien parce que juróom fukk ak ñett non elle a non musutu am ko kii c'est-à-dire que dafa extraordinaire ba dañ ko mujjee bind le fait que mu am copain rek parce que à 53 ans nit bu musul am copain quand même c'est quelque chose quand même xalaas kon ci kanam ñu wax ci ñoom Fada Freddy Susan Boyle ak ki gën a rafet ci àdduna ñu fal ko defe naa daaw n'est-ce pas allez Exidex Made in Sénégal ce sera pour tout à l'heure léegi conducteur bi dama koy teg fële xanaa madame Ndiaye ko tàppe Khadija dafa wax dëgg yàlla fera place di rajo dafa waali dafa ma joojo foo ne te ñëwal Made in Sénégal n'est-ce pas Made in Sénégal tey Pape Cheikh dañuy wax ci récupération li nga xamante ne nag Sénégal yi peut-être war nañ ci gën a ñaax parce que dafay déjà seetal dëkk bi ba noppi da ngay xool ne il donne une seconde vie à beaucoup de matériaux yoo xamante ne ñu ngi koy sànni ci mbedd bi di ko def ay meubles yu rafet yu mën a dem ci biir kër gi tout à l'heure voilà donc ci Made in Sénégal lay nekk ak Mr Mix Exidex et puis Alfie gourmandise avec toi on propose ce matin li nga xam ne ni moo di MSC de poulet à la moutarde non lasagne la ah lasagne la non dama lay tooñ man lasagne madame Ndiaye laay fekk këram ndax Khady Ndiaye da koy erreur xaw ma déjà dafa da koy booleeg Ndiaga am da koy booleeg Sénégal waaw
waaw. borom dëkk bi mën naa jël déedéet. yee maa koy réglé immédiatement. immédiatement laa koy réglé. voilà donc dans le conducteur c'est marqué émincé de poulet à la moutarde. bu dul dëgg rek wax ma. non boobu la. ok am nga chance. waaw. waaw maa ngi koy xaar. donc comme bagage yëpp tegee ñu jàll ci kanam rek. toujours avec les produits Sofiex. wan leen yéen nan ngeen koy mën a defaree ci seen kër. bu rubrique bi commencé rek. wan leen nan la jeex na tey sa bët yi mu ngi dafa teel a xippeeku de. tey moom da ngaa teel a yeewu Alfie donc MSC de poulet à la moutarde les proposé ce matin Malal Junior Diagne mercredi dernier kenn gisu ko mais il est là ce matin pour nous parler sport n'est-ce pas. dama daw. dama indi bi daal bu may ñëw. sax beneen yoon. alors dinañu waxtaanee combat bi nga xam ne fi mu toll nii moom la ñuy waxtaanee partout ci Sénégal. Eumeu Sène. Balla Gaye. ku ne si ñaar génn nga. sa génn bu njëkk mais li ñuy si taxaw seetlu mooy. dafa nekk le lutteur. face au groupe Futurs Médias. waaw entité yëpp. ok télé bi. rajo bi. journal bi. ak IGF. c'est le groupe quoi. c'est le groupe. voilà ñu def vraiment ñaari génn yoo xam ni. dinañ ko xool léegi ci kanam. am na solo. gars yi ku ne tontu nga Balla Gaye nee na. combat bi moom moo ko jëlee boppam. muy taw muy naaj. faw mu daan Eumeu Sène. Eumeu Sène nee na bakkanam la ciy teg. foofu mu daanaat ko beneen daan pour Balla Gaye 2 bi mat. bëy bu gàtt bi. bëy bu gàtt boobu ñu boobu Eumeu Sène. parce que daal bi ñuy signé ko daal dafa moon Casamance. wuti ay mbokkam ak yooyu. gars yi jox ko bëy bi ne ko tuddee ko Eumeu Sène. Balla ci boobu moo jël biberon di nampal bëy bi. ana bëy bi am na. parce que démb Eumeu Sène wax nu tuuti. as lëf rek. ci combat boobu. teg nañ ko démb yeewu leen en attendant ñu koy gën a yaatal. et puis am na ay discussion yu am solo itam entretien yu yaatu yu ñu mën a gis ci l'observateur par exemple ci suñu site bgfm.sn ak itam ci télé bi n'est-ce pas mu ngi noonu donc loolu dinañ ci ñëw dinañ ñëwaat itam ci li nga xam ni moom mooy wàllu football tey la ñuy tirage au sort waxtaan nañ ko sànq ci di titre bi daan waxtaane aussi li nga xam ne moom mooy le roi et la reine du basket bon depuis daanaka 35 ans amatul wala mu ngi am ba léegi moom mu ngi am ba léegi mais dañoo changé léegi appellation bi léegi dañ ko tuddee MVP on a fait comme les États-Unis bon mën nañ leen tuddee donc ñoom ñaar dinañ leen déglu le roi et la reine ñu fal ki nekkoon AS Douane di Birahim Gueye kenn ki nekk Saint-Louis Basket Club léegi mu ñëw AS de Dakar di Mame Diarratou Diouf ñu koy wax taxi lañ koy woowee dafa gaaw da wóotu warkal dinañ leen ci wane ci affaire bi ñu waxtaan ak yenn xibaar yi boo ko un peu Pelé bi feebaroon le roi Pelé ñu évacué ko mais léegi ça va il est sorti de l'hôpital donc à 74 ans il a des problèmes au niveau des reins et tout mag leen léegi mu ngi noonu quoi li mu dugal ci ay bit 1000 boo demee mooy répondre ci reins yi 1000 jërëjëf Michel kon bu ca kanamee lay doon et puis sama doom a ngi taxaw ci ginnaaw Batuli mercredi xale yi ñoom ñoo ko moom Batuli qui se prépare alors Batuli tey nee na dina waxtaane violence sexuelle xale yi di sonal di leen xoxotal ñu nekk ay tout tànk ñuy abusé ci ñoom donc ñoom xale yi am nañ ci seen xalaat parce qu'ils sont contre dina ñëw bu ca kanamee ci plateau bi ci loolee nga xam ne lii moo di waxambaane Sidi Samb itam Sidi barki Dembo Ndiaye invité nañu ko Night Show mais tey il va venir sur le plateau pour nous parler de ça album bi daf koy doog a génne album bi riche lool ci wàllu sonorité mu tuddee ko sunu acte bu njëkk la ci ñaar yi muy def parce que lii bu jàllee quelques semaines après daf ci bëgg a teg beneen album doomu Daaro Mbay bi lan la fas yéene waxtaane ak lu mu def ci lii on en parlera dans l'émission bu ca kaname Mamadou Mohamed Ndiaye itam sera de la partie actuellement mu ngi ci rajo bi parce que nag daf leen di gunge moom ci ñaari fànn RFM matin ak it ci yeewu leen et puis bu ñu jàllee ci journal bi ba pare dinañu ñëw ci CV yi nga xam ne jot nañu ko ci Jog Job bëri ngeen ci di ñu yónnee ay CV pour ñu jàllale leen ko ngeen di wut liggéey donc loolu dinañ ci ñëw juste après journal 8h bi en attendant Fama Coach mu ngi ci ginnaaw dañuy dem léegi ci seen séquence fitness histoire de noddanti quelques nox-nox qui se trouvent sur nos corps. Comment allez-vous bonjour comment allez-vous mais ana Mado mi ngeen doon àndal ana Mado
Mado xam nga client yi chaque fois client yi lay choisir. Alors Mado elle ne vient plus. D'accord. su jotee message bi léegi su fekkee ñëw nañoo rek. client yi régulier lay ñëwal. Voilà Mado il faut revenir hein. Allez qu'est-ce que tu nous proposes léegi nii Fama. tey dañuy def gym poids. Gym poids. waaw. yëgal loolu ay ca kon poids. mais avec dañuy travailler aussi biceps yi ak triceps yi tey. D'accord. Ouais. Biceps ak triceps. Ouais. Ok c'est parti. À la maison. On est les bouteilles d'eau. Encore. Allez, là. Encore. Tirez. Encore. Cette fois-ci, vers le haut avec genou. Allez. Encore. Allez, c'est bon. Maintenant, on va travailler les biceps et les triceps. En position sur place. On travaille d'abord 2 à 2. Ça. Allez. On va bien tendu aussi. Encore. Reviens. Encore. Allez. On va bien tendu. Les bouteilles d'eau. Encore. Cette fois-ci avec les 2 bras. Allez, on plie. Encore. On plie, mais on tape. Regardez bien. On pose le biceps au niveau de la tempe. Regardez bien. Allez là. Tendu, on revient. Allez, c'est parti. Encore. Jambes semi-écartées. On essaie de garder l'équilibre. Allez. Encore. Très bien. Là maintenant, dans l'arrière. Allez. Là bien tendu. Ceux qui sont à la maison, continuez les exercices. Encore. On change de bras maintenant. Position. Allez, c'est parti. Encore. Allez. Très bien. Tirez. Encore. On change. Allez. Encore. Tirez. Encore. Cette fois-ci, jambes semi-écartées là. Bras tendus, on revient. Allez. Encore. Allez. Regardez bien. Les bras. On descend. Allez. Vers l'arrière. Allez. Et bas. Et bas. Encore. Et bas.
Maintenant, on va s'étirer. On pose les pieds. Allez, jambes semi-écartées. Allez là. Tirez. Tirez. Cherchez loin. Allez. On revient. Allez, on change. On revient là. Cette fois-ci là. Allez. Tirez. On revient, on change. On revient. Là maintenant, relâchez. Et on descend. Et c'est fini. Merci coach. Mais. doon defar lu café rek xam nga sport bi. ñun dañ ko def récréation léegi. seetlu naa loolu. À l'heure du sport, on prépare nos cafés, on râche nos beurres, on fait tout ce qu'on a envie de faire. Il y en a qui se taxawaalu derrière. Il y en a qui prennent les bouteilles d'eau. Voilà, il y en a qui dem jëndi ay pinton ci boutique Diallo bi nekk fii man nag leen rek moo ma naqari waaye dinaa ko wax ci kanam léegi dama lay bàyyi nga jox ñu ay conseils balaa ngay dem Fama comme d'habitude. Voilà te damay wax ci marche. muy tapis muy ngay def marche ci mbedd bi. parce que ces temps-ci dafa sedd. te il faut ñu xam nan la ñuy defee marche. c'est important. waaw gis nga boo demee côté Yoff bi noonu. effectivement maire yeeg paa yeeg ñëpp dañuy dox ci côté géej gi. te rek docteur Massamba Gueye mu ngi may nettali benn maire moo romb rek bi ko ngelaw li ëffee mu ne ay waay seddaay baa ngi nuyoo de. wallaay. voilà donc marche dafa am technique ak climat bi. waaw ça c'est sûr. léegi damay wax. nan ngay njëkk a protéger woo ba pare. il faut que nga. non ñëwal fii rek kay fii nii après ñu wax ba pare. baal ko mu nekk à l'aise nii. gis nga mu teg la tànk bi foofu di kii. di jaay ndaanaan nee naa may Ali Bata Mbuub. ndax dina eggale. di wane sama wet. waaw. léegi da ngay sol yére bu la couvrir d'abord parce que soo nekkee ci mbedd wala fenn soo bëggee ñàkk tàng. travailler muscle yi il faut nga couvrir. mais bul sol toile bi nekk en contact avec le corps. parce que poids du ñu mën a. noyyi voilà effectivement yaram bi du nekk kii il faut ngeen sol genre pullover wala lu nekk coton. ok loolu di nga transpirer mu aspirer ko. ba pare nit ñi dañu foog ni boo solee. c'est ça dégraisseur la ñu ko tuddee. dégraisseur am tii si biir. tissu bi mais dégraisseur 100% toile nga sol ko day collé te c'est interdit. il faut éviter ça. Maintenant marche bi au minimum 30 minutes war nga ko def marche mais pas yi da nga koy élargir. d'accord am na nga xamante ne ndeysaan sama yaay yi dañuy doxantu laa nga waxtaan c'est bien. mais loolu ñàkkoo. gaa di nga divertir ou génn pour décompresser. mais marche dëgg il faut nga balancer loxo yi. ubbi tànk yi. très bien pas yooyu ngay maintenir su la neexee nga yokk ko après nga réduire ko. mais il faut nga augmenter say pas. d'accord comme ça loolu au fur et à mesure nga koy def. léegi di nga am wérgu yaram. jeex na kon defe naa message bi yàlla na ñu ngi lay gërëm Fama mën ngeen ko fekk Rahma Damba fitness. merci beaucoup sa place. jeex na kay toog sa place waaw. waaye di nga ma bàyyi ma annoncé heure bi. waaw il est quelle heure. il est 8 heures. merci journal.